daa njoogu kaw gi dañoo am injustice bu ñuy dund. waaw. boo dawelee sa oto fii diggante fii ak Bambey matul 30 mètres 30 minutes boo jaaree ci autoroute bi. soo yeggee boo duggee diggante Mexe ak Lambaay Tuubaatul dëkk yooyu depuis 1960 ak tey ab godoron amu fa. bu Senghor ñëwee ñu ne ko tëli lañ bëgg mu ne waaw Ablaye Wade tëli Abdou Diouf tëli ba Macky Sall ba tey jii. ab tëli mos sa jaar foofu. boo demee tey fu mel ne Kaneen Njob. waaw Njare Njaay Sànnoosi. wala fu mel ne dëkk yooyu yëpp wala ba ci Saalum gii naa bañ a tudd tur yi muy yàgg. de la santé. dafa nangu nit di faju ci reen ak xob ak sunguf. nangu fajum cosaan moo xam ne du médecine moderne bii ba pare nit di ko fajoo. boo ñëwee ci Sénégal ministre de la santé da ko reconnaître. te foo jógee ñoom amuñu daanaka benn reconnaissance loolu itam man danaa ko xeex. loolu ñett yii daal man danaa ko fa nekkal mooy danaa fa nekkal sama bokki kaw-kaw yi. nekkal fa sama bokki donga yi. nekkal fa traduction bii nga xam ne suñuy maama ko fi bàyyi. ñu war koo jëmmal. te di ko daw. kooku danañ ko wax. luñ ci mën a révolutionné danañ ko def. jërëjëf Cheikh Bara. incha allah.